ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لرب العالمين والسلامان على الهادي الأمين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokk yi tey mooy sunu juróom benneelu fukk sunu jotaayu 60e ci sunu téere bi di muqaddamatul isiya lil xalaama abil hasan aliyin al maliki shajili rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. démb ñu ngi doon dugg ci buntub i'tikaaf mooy jaamu yàlla googee nga xam ne dafa nuroog jaamu yàlla ak malaaka yi te moo di beru ngir jaamu yàlla. jàngoon nan ko ba agsi ci walahu arkaanun arbaa, am na ñeenti ponk, ñeenti farata ci misaal. al awalu ponk bu njëkk bi al mu'takifu mooy aji li'tikaaf ja, mooy faaw mu am jëmm joo xam ne moom mooy def li'tikaaf bi, maanaam moom moo bëgg a def jaamu yàlla gi. waxoo moom nag kullu muslimin mooy bépp jullit mumayyizin buy aji ràññeetle. fa yeesifu dana wér minal mar'ati ci jigéen wa sabiyi ak gone wa raqiqi akub jaam. ponk bu njëkk bi mooy ki jóg ne dama bëgg a def i'tikaaf jëmm ja, kooka nu mu war a mel, kooka ab jullit lay doon. bu nekkee yéefar baaxut. kooka mën naa nekk gone de waaye faaw day ràññee. li ñu bañ mooy mu nekk gone gu ndaw waaye gone goo xam ne dem na ba xàmmee luy jaamu yàlla, mën naa matagul mukallaf waaye ràññee na jaamu yàlla, xam na ak mbaax, bëgg na lu baax. kooka bu ko bëggee def it ba tey dana baax, waaye na ci am ndigalul ay kilifaam nag. ndax gone dañuy bañ muy toggoo yenn jaamu yàlla yi xaw a diis, dañuy bañ mu di ko toggoo ci lu dul ay kilifaam, ndax moom ku ñuy saytu la, mahjur la. naka noonu kooka mën naa nekk ab jaam, waaye bu dee ab jaam nag faaw mu am ci ndigalul ab sangam. ndigalul ab sangam kon mooy kenn ki. loolu mooy benn ponk bi, mooy ki jóg ne da koy def nii la war a mel. dana nekk jullit lu bon bu nekkee gonet dana nekk ko ràññee, wala mu nekk mukallaf. mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen, mën naa nekk ab jaam bu ci amee ndigalul sangam. jamono yi jaam daa am. asaani ñaareelu ponk ba as-sawmu moo di koor. fala yasihu du wér moom i'tikaaf bi doonihi ci lu dul koor. la ca tegu mooy ki bëgg a def i'tikaaf fawu dana ànd ak koor. looloo tax ñun la yawmun wa laylatun, maanaam guddi lay doon ak bëccëg, wala laylatun wa yawmun, guddi ak bëccëg rek lay doon. ndax guddi ci la ñuy yéenee koor, bëccëg it ci la ñuy woor. kon mënoo ne damay def i'tikaaf beru ca jàkka ja di jaamu yàlla te du ànd ak koor, mënta nekk. faaw day ànd ak koor bu dee i'tikaaf nga bëgg a def. asaalisu ñetteelu ponk ba al mu'takafu mooy fa ñuy i'tikaafe fii ca moom, mooy barab ba ñuy i'tikaafe nu mu war a mel. waxoo moom de al masjidu mooy jàkka. fala yasuhu du wér fii ghayrihi ci lu dul jàkka. ñeenteelu ponk ba mooy wala ñetteelu ponk ba mooy fa ñuy i'tikaafe loola jàkka la, jàkka jumaa. kon mënoo i'tikaaf ci ab néeg, wala ci am mbaar, wala ci biir ak kër kese, wala ci ëtt, wala ci werandaa, wala ci àll. déedéet, faaw daal day nekk jàkka mbaa jumaa. nga bàyyi ci xel. su ko defee bu fekkee nag ci jàkka la, na nga fexe ba bis yi ngay i'tikaaf na nga wattandiku ajjuma nekk ci. ndax bu ci ajjuma nekkee, bu ajjuma jotee faaw da ngaa war a génn dem julli ji, te boo génnee i'tikaaf ba yàqu. faaw da ngay tànn yeneen bis, wala boog nga dem ba ca jumaa ja ñu jullee ajjuma nga def fa i'tikaaf, nga xam ne bisu ajjuma bu ñëwee nit ñi bu ñu ubbee day ñëw fekk la fa, bu ñu jullee bàyyiwaat la fa. arabihu ñeenteelu ponk ba te mooy ba ca mujj al istimraaru moo di ak continuer, mooy ak sax ala amalin ci jëf maxsuusin juddu juñ ràññatle wala juddu juñ jagleel min al ibadati ci ak jaamu yàlla. waxoo moom nag as-salaatu moo di julli, wa qiraatul qur'aani ak jàng al qur'aan, wa dikrullahi ak tudd yàlla taala kawe na. ñeenteelu ponk mooy boo demee nag nekk nga ab jullit, woor nga,
dugg nga ci jàkka ji i'tikaaf daa am luñ bëgg nga nekkee fa waxuñu ne nga i'tikaaf ngir ne damaa sonn wala damay tëddi nelaw wala damay vacances déedéet faw jaamu yàlla moo la fay dugal boo fa duggee jaamu yàlla nga fay nekkee ba keroog ngay génn boo sonnee mën ngaa noppalu boo bëggee nelaw mën ngaa tëdd nelaw waaye daal moom nga fay nekke te la ca gën mooy ñett yooyu benn nga nekk fa di julli yu bari wala ngay jàng alquran wala boog ngay tudd yàlla saa borom subhanahu wa taala waaye nag ak mboolem yeneen xeetu jaamu yàlla ak yu mel noonu rek waaye daal li ñu dul nangu moom mooy nga dugg i'tikaaf ba noppi bëgg faa nekk leneen loo xam ne daanaka buñ ko xoolee amul solo ñu ngi tayal bëgg a dal wala yu mel noonu wala sonn ci coowal waa kër gi wala yu mel noonu rek déedéet ak jaamu yàlla la wa yukrahu dees na sib loxoo ñeel ko moom waa jooju di i'tikaaf an yaf'ala mu def gayra hadihi salaasi lu dul yii ñett yii ci xeeti jaamu yàlla moom lañ bëgg mu nekkee fa moom lañ bëgg mu nekk ko fa dégg nga bëgguñu mu defa def leneen loo xam ne sax xëy na xaw naa nuru jaamu yàlla mën na caa nekk waaye daanaka moom loolu warub jar kenn di dugg i'tikaaf loolu danañ ko sib mooy lan moo dama ne mimma ci loo xam ne huwa moom ibadatun ak jaamu la kal ishtigaali ni ki soxloo bil ilmi ci xam-xam maanaam dugg i'tikaaf ne fa di jàng ay téere xam-xam kooku moom jërut dugg i'tikaaf dëgg la jàng xam-xam nuru na ak jaamu yàlla ndax bu dee xam-xam da nga koy jàng ngir xam sa diine loola dëgg la ak jaamu yàlla yéene ju sell waaye nag jàng xam-xam kese moom du ak jaamu yàlla kese yee nag julli day ak jaamu yàlla ci boppam jàng alxuraan noonu tudd turu yàlla zikar ak yu mel noonu jaamu yàlla la waaye i'tikaaf dugg fa di jàng ay téere xam-xam di ay sara loolu wax dëgg loolu jërutoon di dugg i'tikaaf moo tax lu mel noonu nga dugg i'tikaaf ngir loolu day loola moom sib nañ ko wa kitaabatil kasiiri ak mbind mu bari min alquran ci alquran ci misaal dugg i'tikaaf ngir bind kaamil loolu it daanaka matu ko yu mel noonu sib nañ ngay dugg i'tikaaf ngir loolu boo ko defee dana baax de waaye sib nañ ko Raghib TV wa an yakuna sib nañ tamit muy nekk moom waa jooju di i'tikaaf imaaman di imaam raatiban muy imaamu raatib sib nañu muy nekk imaamu raatib loolu nag borom saraa bi nee na du wax ju wér ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam daa i'tikaaf fukki fan yu mujj ci weeru koor te moo nekkoon imaam raatib bi daa jiite nit ñi kon kii def i'tikaaf mën naa nekk jàkka ji bu julli jotee nit ñi ñëw mu jiite leen nit ñi génn bàyyiwaat ko mu continuer i'tikaafam kooku dara néew ci nee na sibuñu ko ba tey sib nañu wa an yarxaa ak muy yéeg xalaa satxin ci ab téeg muy ci ab terrasse rek aw manaaratin wala ab sooroor sib nañ tamit muy yéeg ci kaw terrasse bi ndax dañuy bëgg mu nekk ci biir jàkka ja rek wala boog muy yéeg ci kaw lu mel ne ab sooroor mais loolu daal sib nañ ko xëy na ngir noot dag yu mel noonu ndax bu njëkk buñ daan noot noonu lañ daa def waaye nee ñu kat bu fekkee ne dafa yéeg ngir bëgg a lekk wala bëgg a naan ngir day wattandiku biir jàkka ji loolu dara néew ci waaye daal suñ sañoon daal bu amul ngànt nañ des ci biir jàkka ji bañ a yéeg ci kaw ak yu mel noonu wa an yu'azziya ak ba muy jaale aw yuhanni'a wala muy ndokkeel sib nañu moom mi def i'tikaaf di génn dem di jaale jeeg yu mel noonu loolu sib nañ ko te loolu bu demee ba bari wala boog fa muy jaale ja nekk fa sori tam fay yàgg loolu moom mën na koo yàq ba tey wala muy ndokkeel mooy lu mel ne am ku ñu may soxna mu dem te ko ndokkeel wala am ko am doom ak yu mel noonu yooyu moom wala muy dem naan day bokk ci ay jullee néew ak dégg nga yooyu yëpp moom ba tey di seeti ku feebar ak yooyu daal tabaarkàlla bu fekkee nag la muy def moom gàtt na te jege na nekk ko feebar jege na ko lool mu génn dem defe ko moom loolu moom dara nekku ci moom daal bëgguñ muy génn génn yi wa an ya'takifa ak ba muy i'tikaaf sib nañ muy i'tikaaf ghayra makfiyin mbir mu may du ko ñu doylu loo maanaam kii def i'tikaaf day nekk koo xam ne day am hurriya maanaam day moom boppam ba nga xamee du yor liggéeyub jàmbur wala boobu muy def i'tikaaf te amul lu mu lekk maanaam day def i'tikaaf ba mu yàgg lekk jot mu war a génn dem wuti lekk loolu bu ko defee yëpp day yàqu dañuy bëgg moom mu yóbbaale li muy soxla woo wala boog waa këram di ko indil bu añ jotee ñu indil ko mu añ bu reer jotee ñu indil ko mu reer ak yu mel noonu moom sax waxoon nañu day woor kon bu ndogu jotee ñu indil ko mu ndogu bu reer jotee ñu indil ko mu kii bu soxlaa ndox mën naa génn ne indil leen ma ndox wala yu mel noonu wala bu fekkee ne yor na lu mu jënde lu jot mu génn dem jënd ñëwaat
waaye nag na dem fa gën a jege nag bu mu nekk di wëreelu ak yu mel noonu waaye bu fekkee dafa dugg ci i'tikaaf ba noppi moom wax dëgg amut lu ko doy xanaa day génn di wuti lu mu lekk ak yu mel noonu loolu moom mën naa yàq i'tikaaf ba. bu amee nag loo xam ne day farata nga ne mënta ñàkk génn kon faaw dañ naan ko génnal i'tikaaf bi yàqu xanaa bu ñëwee day tàmbaliwaat bu ñëwee bu amee loo xam ne farata la loo xam ne mënta ñàkk génn mën naa génn de waaye day yàqu moom mën na jaa am tuyaaba nag waaye moom dana yàqu. naka noonu bu bëggee dem wanag ak yu mel noonu yëpp ba tey man na ko kenn terewoo ko mooy ngànt yooyu loolu du ko yàq moom. wala ndoxam jeex mu génn dem wuti ndox mu ngir jàppaat ak yu ko nuru yooyu nga xam ne moom yëpp fi doomu aadama la. wa yustahabu def na sob al i'tikaaf bi ramadan ci weeru koor wa yata'akkadu dana gën a feddali ko nag bil ashri ca fukki yi al axir yi aji mujj minhu ci weeru koor l'i'tikaaf moom bëgg nañ ko waaye nag gën nañ cee taamu bu mënee nekk weeru koor moo gën weeru koor yi tamit bu mënee nekk ci fukki fan yu mujj yi moo gën ngir yonante bi alayhi salaatu wasalaam alayhi bi alihi wa sahbi asalaatu wasalaam moom la daan def ak ñu bare ba ci guddi gi ayit gi sax fala daa nekk ba xëy suba. Maraaqib TV. faslun li ab dog la yabtulu dana yàqu al i'tikaaf bi fi'lil kabaa'iri ci jëf bàkkaar yu mag ya ka zina ni ki njaalo wa shurbil xamri ak naan sàngara wal kasibi ak fen wal xasfi ak xas wa bil jimaa'i ak ci booloo wa muqaddimaatihi ak aji jiitoom kal xublat mi ngi foon laylan ci guddi aw nahaaran wala ci bëccëg ala wajhi shahwati ci anamuk bànneexu l'i'tikaaf ku ko def boo defee bàkkaar bu mag al kabaa'ir l'i'tikaaf ba day yàqu lu mel ne njaaloo yàlla nañ ci al musal ndax kii i'tikaaf moo day woor sax kon nu mën a defee loolu même bu wóorutoon du ko sañ wala naan sàngara wala fen wala bàkkaar yu mag yooyu wala xas bii liñ ci jublu olof moom moo koy fee xas rek waaye liñ jublu mooy tuumaal nit ñu ngi tuumaal nit njaalo wala yu mel noonu wala tuumaal nit ay ngóor jigéen wala yu ko nuru nañ ci yàlla musal loolu la ñu tuddee xas naka noonu sëy doonte soxnaam lay sëyal sax ndax xam nga ci koor la nekk kuy woor moom du def dara loo xam ne lu yàq lépp lu yàq koor bu ko defee rek mu yàqu ca bëccëg ba même guddi gi ndax bu doon weeru koor nit ñi di woor nii bu guddi jotee ku am soxna mën naa jotee soxna mën naa bànneexu ci soxna waaye moom mii di def i'tikaaf nag dañ ko koy tere alxuraan moom ba muy tere bokkoon na ca loola bokkoon na ca ne bu leen jege soxna yi te fekk yéen a ngi i'tikaaf wala taqrabuhunna wa antum aakifuuna fil masaajidi kon liñ may ku woor mooy bëccëg gi du ci mën a ne jaxasoo soxnaam wala yu ko nuur waaye guddi gi dana ko sañ waaye kii di i'tikaaf moo dañ koy tere waaye loolu lépp guddi gi ak bëccëg lépp dañ ko koy tere moo tax mu ne wabil jimaahi wa muqaddamaatihi naka noonu di fóonu soxnaam wala di fooxanteeg moom ci anamuk bànneexu loolu dañ ko koy tere te bu ko defee i'tikaaf bi day yàqu ba mu des na fóonu tàggoo wala yu ko nuuru wabil xayd ak ci dereti mbërëg jigéen bu gisee dereti mbërëg doon i'tikaaf day yàqu day génn ba mbërëg ba jeex mu sangu dégg nga bu ñëwee daal di defaat i'tikaaf ba wabil akli ak ci lekk wabil akli ak ci lekk wa shurbi ak naan nahaaran ci bëccëg loolu mu waxoon naa ko mooy lépp lu yàq koor rek ndax faaw mu ànd ak koor kan luy yàq koor rek da koy bàyyi bu fekkee nag loola daa juubu daa lekk wala mu naan te tëyu ko loolu moom dara nekku ci du tee mu mën a continuer waaye nee ñu bis booba nag dana ko fay dana ko ci sësalewaat wabil xuróoji ak ca génn minal masjid ca jàkka ja li xayri maishatin ñeel lu dul ak dund aw li xayri xaajatil insaani wala ñeel lu dul aajoy doomu aadama bu i'tikaafee dañuy bëgg mu des ca jàkka ja boo jekk-jekk génn nag te amul soxla su far wala génn na ngir soxla su far sax waaye loolu kat day ngànt loo xam ne mënta ñàkk mu génn te faaw mu yàgg fa nga ne bokkut ak dund gu muy jëli bokkut ak ay dem wanag ak yu mel noonu wala bëgg a sangu janaba wala yu mel noonu bokkut ak yooya daa génn ngir yeneen soxla su boobaa i'tikaaf ba moom day yàq moo xam la ko génne daa nekk farata nga ne xam ne mënta ñàkk génn nga daa i'tikaaf mu yàgg ñu xamal ne ko baayam faatu na mu war a génn war a toppatoo ji yooyu wala war koo kii wala war a jaal yaayam wala yu mel noona loola génn ga farata la
waaye teewul nag day yàqu bu noppee faw mu kiiwaat mu defaat i'tikaaf wala boog sax mu génn ci loo xam ne nag du farata moom loolu bu ko defee moom rawatina kon moom lépp day yàqu day ci xel kon daal lii tax mu kii mooy génn ngir lekk wala ngir naan wala ngir jënd lekk wala ngir jënd naan te it daca am na xaalis bu mu ko jënd am na lépp nekkul ne day dem di ko wëri wala mu génn tamit ngir faji aajo doomu aadama sangoog loo xam ne moo ko nuru. Maraaqib TV bu dee jigéen ji rek nee nañ bu gisee deret ci mbaax wala mu am feebar wala yu mel noonu kooku moom wala mu dog te tëyu ko am na ci yoo xam ne du yàq i'tikaaf ba dana mën a continuer ci misaal dañ ne koor mënu caa ñàkk muy i'tikaaf benn fan ñetteelu fan ba mu feebar ba nga xam ne mënut a ànd ak koor dañ ne na continuer toog ca jàkka ja rek wala boog bu génnee na sàmm xormay i'tikaaf ba mooy lañ ko teeroon mu jéem koo sàmm ba keroog mu jeex mu mën a dugg si waat foofu la i'tikaaf yam insha allah boo liggéey ñu ndugg albaabu as-saadisu buntub juróom-benneel mooy lan mooy aj Makka ak li ci aju yal noonu yàlla defal dégg defal na topp